وليقلد منن الأسراف وخيرهم بسورة الأحراف شيء سنتوا من وي واكتب لأفضل الورى المختار مني منن تدوم في استتاري واجعل كلامي راسدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yu tedd yi ak gox yu fasantikoo yi delsi waat nañ ci kàttanu yàlla ci sunu xasida gi ñi baaxoo di ko ànd ak yéen bis bu ne waxtu jot cër bi te mooy xasida ak taysirul asir fi salaati wa taslimi ala al basiri wa nasir li abdillahi wa qadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam mooy xasida goo xam ne sëñ baa nga tuddee taysirul asir muy yombal yu jafe yi waaye am na yeneen yu may def ci nit ki lu dul lool rek waaye loolu moo ci gën a fës sëñ bi def ko ci julli ci yonent bi ak sëlmal yonent bi nga xam ne mooy aji bégal képp ku gëm ci aljana waaye mooy aji xupp ku weddi safara mu doon xasida goo xam ne dalay jàngalaale alquran di la jàngalaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la jàngalaale ay turu yàlla bu ko defee démb ñu daane woon ci wali xalit minan al asrafi wa xayrihim bi suratil ahraafi fu Sëriñ Tuubaa doon waxee ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga saxalal ma koom yi way tedd yépp maanaam ñu tedd ñi seen koom yi na tudd koom rek fu mu mën a nekk rek nang na ko ñokkeet yow yàlla jox ma ko mu nekk sama alal waaye dafa bindaat feneen ne kuy xool sama raw maanaam doo ko gis ci bagage yi nga xam ne gaañu tedd ñu baax ñaa ko moom ba noppi yàlla joxaan ma ko déedéet doo ko gis foofu yan xaaduli kullama raamal kiraamu mu nan wala hu raqa bi ma lii xaada axtaaba nee na loolu baax na lool li nekkoon ci gaañu tedd ñëpp yàlla wommat ko jox ma ko li nekkoon ci axtaab yi xut bi yëpp yàlla wommat ko jox ma ko nee na xéewal la waaye boo cee xool sama wéet sama ñàkk morom doo ko gis mukk ñu ne ko waaw sëñ Tuubaa kon yow sa ñàkk morom buñ ko bëgg a xam fan lañ koy xamee foo rawee gaañi mu ne innal lasi mina illaahi xustu xaaba anil kawni fi fustu nee na sëñ Tuubaa nee na damaa wàccaale ak mat la ma làq fa yàlla nee na faddu na maanaam nee na ëdd na lu muy bëgg-bëgg alal lu muy bëgg-bëgg koom ak lu muy baaxoo di gis lu rafet lu ne nee na bagage yi ma yàlla jox te ma denc ko fa yàlla waa adduna buñ ci gis rek dañu yéemu dañuy dat seen gémmañ xaabaanil kaw nee na ump na leen faddu na leen nee na yooyee nag wa fii fustu ci laa rawee ñëpp kon sëñ Tuubaa nee na may ñett la yi gaa yi jot a am nee na yàlla may na ma ko gaa ñu tedd ñi liñ amoon yëpp yàlla may na ma ko waaye nee na boo ci xool sama raw doo ko ci gis ñu ne ko ak ban mu ne li nga xam ne dañ koo bëggoon gaa ñu tedd ñi waaye jotuñ koo am boobu sama alal la maa ko moom waaye ba ma ci xool sama raw doo ko ci gis ñu ne lu tax mu ne comme jotoon nañ koo bëgg bu ma ko amee kon da ngay dégg ñu naan jotoon nañ koo bëgg ñu ne ko waaw kon sa raw fu mu nekk mu ne bagage yi nga xam ne ump na leen adduna amuñ ko xamuñ ko sax ba koy bëgg ndax nit ñaareel lu mu xamul du ko bëgg nee na nag foofu laa rawee ñëpp moo tax mu ne maa ngi la ñaan nga saxalal ma dàkk koom yi ñu tedd ñëpp ak lu dul koom yooyu sax kon yii moom dañ koo amoon ba noppi waaye yii moom xamuñ ko sax ba koy am waaye nga defee ko ci barkeb suratul Ahraaf suratul Ahraaf waxoon naa leen démb ne ci saari màkkatul mukarram yi la ci la bokk ci saar waxoon naa leen Ahraaf la muy tekk rek mooy diggante safara ak aljana la nekk mooy ñi nga xam ne defuñ bàkkaar bu leen war a yóbbu safara waaye defuñ tiyaaba lu leen yóbbu aljana nga xam ne ci diggante bi la ñuy nekk ñoom aljana lañ gën a yaakaar ci tàbbi safara aljana danañ dem ba fekk ji waa aljana ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom lay alquran di wax ne wa baynahuma hijaabun dañuy doxale si diggante ak ciiraay maanaam diggante safara ak aljana ñoom ci la ñuy nekk wa ala Ahraaf rijaalun ya'rifuuna kullan bi siimaahum nga xam ne buñ xoolee ñoom waa Ahraaf buñ séenee waa aljana buñ xoolee dañ leen di xàmme ñi gis seen karkanam yi leer nañ ñi leen di joor di leen woo na yéen dee an salaamun aleykum jàmm yàlla nekk ci yéen alquran nee na bu ñuy wax loolu fekk ñi nga Ahraaf diggante safara ak aljana ñi joor waa aljana di leen woo naa leen yéen waa aljana wanaa dawa ashaabal jannati yéen waa aljana yéen dee an salaamun aleykum jàmm yàlla nekk ci yéen de waaye alquran nee na lam yadxuluhaa dugguñ waaye wuhum yatma'uuna ñi nga yaakaar dugg nag nee na buñ gëstoo gis waa aljana leen njëkk gis wax leen loolu na jàmm yàlla nekk ci yéen waaye nag fekk dugguñ waaye ñi ngi yaakaar bëgg a dugg ñi dellu wëlbati ko waat gis waa safara
ñu ne yow suñu borom day yàlla bul ñu def mukk ñi ànd ak ñi nga xam ne dañoo tooñkat way tooñ te mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci diine ji di foo moo xam ne dañ koy teg ci caaxaan rek teg ko ci xel allasina itaqasoo diinuhum lahwan wala xeban fu ne ñi dem safara ñëpp loo leen fa yóbbu allasina itaqasoo diinuhum lahwan wala xeban wa qaratuhumul xayaat dunya moo tax yàlla ne bu yowmal xiyaamee duñ dem aljana fal yow manan saahum dañ leen di fàtte comme ni ñu fàtte woon liqaa yow mi yum dajee seen bis bi xaasa wa maa kaanu bayat nay caa doon nga xam ne dafa gudd xisa bi waaye daal jàppal ne wa isaa surifata absaaruhum tilqa asaaba naari waa laxraaf ñoom bu ñu wëlbati koo gis waa safara dañuy wax ne rabbana laa taj'alnaa ma'al qawmi zaalimiin yow suñu borom yàlla bul ñu def ñu ànd ak way tooñkat yi wa naadaw ashaabul laxraaf rijaalan ya'rifuuna kullan bisimihim waaye nag qaaluu maa aghnaa ankum jam'ukum wa maa kuntum tastakbiruun loolu rek lañ leen di wax ñoom waa laxraaf waa safara dañuy bëgg waa laxraaf xeetali leen waaye waa laxraaf ñoom xam nañ ne waa aljana mucc ne moo tax ñu leen di wax ne an salaamun aleykum lam yadxuluuhaa wa hum yatma'uun ndax yàgg-yàgg dañ leen fekk si kon nag bi ci gën rek mooy dugg aljana yàlla dugal aljana kon sóoratul laxraaf ngoog bu dee ci riwaayatu warsa ak xafsa bi yëpp ñoo toll 206 la 206 laay la wa xayrihim bi sóoratul laxraaf yi cooy Sëñ Tuubaa mu ne waktub li afdalil wara muxtaari mi nii mu nan tadduumu fistitaari mu ne waktub maa ngi lay ñaan nga bindal yow yàlla yaay bindal kan ngay bindal mu ne li afdalil wara ñeel ngën ci midéef sallallahu alayhi wa sallam al muxtaar yi kada kuñ tànn muxtaar waxoon naa leen bokkut ak Moustapha mooy ko xam ne dañ ko seppee ci biir nit ñi nii rek waaye xoolaguñ jukkoom ji rafet na wala nangam nga xam ne yiñ bëgg ci moom yi xoolaguñ ko waaye tànn nañ ko ci biir nit ñi rek mu mel ni ku fekk mbooloo ma bëri nga tànn ci kenn kooku la ñuy woowee Moustapha waaye muxtaar mooy ko xam ne dañ koo seggati ko maanaam ñi fekk maanaam ñi tànn di tànn ba nga xam ne fu ne juróomi nit rek ci des ñu ne waaw fii kat kenn rek lañ fi mën a génne te fàkku ñu génne ko ñu ne ko ñoqeet gis ko génne ko li kullin min jumlatin axyaari martabatan Sëñ Tuubaa wéy na ko laakinama ahmadal muxtaaru muxtaar nga xam ne ko mooy muxtaar mooy ko xam ne dañoo fekk am mbooloo ñu ne fii kenn rek lañ fee tànn duñ fi tànnal keneen ñi tànn muxtaar nga xam ne jaar na ci muntaxaa mooy ku ñu segge ba mu set wicc muntaxaa turu muntaxaa mooy ko xam tëqu dara mooy ku tëqu dara ku set wicc amul benn bàkkaar coy mu ne wakkatu maa ngi lay ñaan nga bindal turu yonent bi dañoo gën a kawe wante muxtaar nag moom bokk na ci gën a kawe muxtaar moo tax gis nga def na xarajtu yow ma sabti saa miinu xasar waxul li xidmatil Moustapha de li xidmatil muxtaar yi muxtaar dama génn ngir liggéey li muxtaar ci weeru safar waaye rafiqi kitaabullahi wal Moustapha nee na àndoora moom Moustapha la waaye ki mu génn di liggéeyal kooku mooy muxtaar Sëñ Tuubaa moom la kenn xamut mu ne waxtu maa ngi la ñaan nga bindal li afdalil wara ñeel ngën ci bindeef al muxtaar yi kadi kuñ tànn min nii mu bàyyi ko ci man li nga koy bindal maanaam na bàyyi ko ci man mu ne noonu ko bindal mun nan ay xéwal yoo xam ne tëddoomu dafay sax dàkk fistitaar yi ci xéwal yoo xam ne dañoo nëbb woon maanaam xéwal yu nëbb woon yow yàlla maa ngi lay ñaan nga bindal mu mel ni ci man la bàyyee ko mu mel ni man maa bind nga bind mu mel ni man maa bind looy bindal yonent bi ngay bindal xéewal yoo xam ne dafay sax dàkk maanaam xéewal yoo xam ne dañoo nëbboon kenn gisul ko nga bindal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam nga sotti ci moom ay xéewal rek wakkatu maa ngi lay ñaan nga bindal yow yàlla li afdalil wara ñeel ngën ci bindeef al muxtaari kat kuñ tànn min nii mu bàyyee ko ci man bind gi mun nan loo koy bindal ay xéewal yoo xam ne te doomu dañuy sax dàkk fii ci taari ci xéewal yoo xam ne dañoo nëbboon nga bindal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam